waa kër Mohamed Diop mi faatu ci loxoy police yi nee nañu nag bu yoon deful li ko war ñoom dinañu wàcc ci mbedd mi danañu fayul seen bopp police ne nag gone yi ñoo doon tux loo xam ne dañ koy tere ñu dem di leen jàpp ñu lànk di xeex ak ñoom. usine ndox boo xamante ne nii day sogg xorom si ci boori Mbour mën a génne 400 000 mètres cubes bis bu nekk tey la gouvernement bi signé ak waa Aqua Power société bi nga xam ni moo ci war a def 460 milliards gannaaw bala Sénégal war a jënd ndox mi. ñaar ñoo xamante ne nii dañ doon saagante ba police na convoqué leen ana luñ ciy xaar nag ci président bu bees bi Diomaye Faye bu ñëwee ci saaga yi ci internet bi ay leeral ci biir xabaar yi. ñaareelu pàcc bi tàggat yaram tour du web arobase bonne santé muy li ci gën a fës nees kis nu ànd ak yéen ci faram fàcce Macky Sall dalal na Diomaye Faye tey jii ca présidence de la République muy palais ba nga xam ni bu fa génnee moom lay doon këram ñoom ñaari président yi nag ndaje moo xamante ne ni nag guleet kon président de la République bi toog di dalal ki nga xam ne moo ko wuutu te defaguñu passation de service amoon tey jii nag ci alxames ji ñoom ñaar ñooñu nag kon seen ndaje bi Ousmane Sonko fekke woon na ko audience ba nga xamante ne ni amal nañ ko ca palais de la République. ñaari minute gannaaw juróom-ñeenti waxtu ci rajo Futur Média. rajo askan wi. Mohamed Diop moom mooy ki nga xam ni moo faatu ci loxoy policiers yi jàppante boo xam ni amoon na nag seen digg ak ñoom keroog ci bis bi ñu doon wote ndax nag gannaaw bi nag ci la ñu kon taaloon bis bi ba tey jii nag mer mi reesagul bu baax a baax njaboot gi nee nañu su fekkee yoon deful li ko war ñoom dinañu fayul seen bopp. Salamata Ousmane Diallo. waaw état amul la ñuy waxal. problème bii moom xaw ma ban mooy niil meeru bii. ñoom ñi li dee ba tey jii dañu daal di mer bu futtu jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo di commissariat bu Pikine njabootu Diop ak ñi nga xam ne ñoo di xaritu Mohamed Taya ñoom ñi de pareeguñu benn yoon ngir daal di deltuwaat ginnaaw ci bileeg mbir Idi Seck kenn la ci ay magam. jàkkamti bi mooy lan ne état def liggéeyam si nu mu gën a gaawee. waaw ndax tey jii am na fi ay cas yu mel ni yu fi am dafa niil problème bi moom buñ ko ndëree niilal ñun parewaat nañu pour lépp. waaw ndax kàddu yooyee daanaka la kii di Cheikh Thiam daal di yëkkati nekk xarit ci ki nga xam ne moo ñàkk bakkanam mu ñuy daal di xamal sax mer bi nga xamante ne si ni ndawi Pikine daal di nañ koy mer jamono ji buñ fekk circulation dañ lay rey. ëpp naa wax de. lan mooy ëpp naa wax bakkan la rek soxna si yoon daal na def liggéeyam sinon booy yi daal li booy yi di wax ma laa lay jotali de police dootu fi wàcc di ramat da ngay raisonné nit sax mu bëgg a xeex ak yow démb am na ci ñoo xamante ne dañ leen doon expliqué naan leen bis bii nii sunu alal la mais xeer lañ lay dóor. ginnaaw bu ñu jógee kër Mouhamed wutali nañu kër chef de quartier bi nga xam ni këram ko dañ ko daal di taal ba pare daal di koy caxatee fii nag dëkkandoo yi di dugg ko génn ngir daal di koy masawu. Mamadou Faye délégué wu quartier bi nekk bàyyi ci kenn ki nga xamante ne si ni jàpp nañu ñoom ñoo dóor Mohamed ba mu daal di faatu di wax ni am na ñu ko jotoon a déey pexe bi nga xam ni gone yi ñu ngi ko doon lal ngir daal di ñëw wutal si këram ci jamono jooje nag la daal di jël ay matuwaayam yu mat sëkk daal di génne njaboot gi kër gi. dañ ko tëjoon dañ ko défoncé ñun yëg nañ ñu rek wax dëkkandoo yi wax ñu dégg li ñu wax rek ñu ànd ak ñoom ci loolu. d'accord léegi sa doom boobu ñu siy tudd policier bi anamu mu ngi seen service. mu ngi seen service. njabootu Diop ak njegeñaale ñi di Mohamed bëgguñu lenn fi mu nekk ni lu dul yoon daal di def liggéeyam. foog yoon def liggéeyam famille moom loolu lañ bëgg yoon def liggéeyam. Salamata Ousmane Diallo Pikine rajo Futurs Médias. wéy ci biir xibaar yi ak loo xew-xew boobu ndax waa police nag génne nañ communiqué weddi wuñ nag ci lu wér cëng ni ñoom ñoo ko rey waaye wax nañu ne nag dafa am lu gone yu doon tux loo xam ne dañ koy tere bañ demee foofee nag di leen jàpp ci la ñu bañ ni kenn du leen yóbbu nag ci la jëflante bi tàmbali ba ngóor si nag mujj ni leen mënatuma nooy ñu yóbbu ko kër docteur seen communiqué bi nu yónnee di wax li xew ni mu xewee Omar Mbow moo nu ko tënkal. Seydina Mohamed Diop dafa amoon jafe-jafe nooy tax sax ay sapeur pompier yu ñëwoon ngir soowee ko sax mujjuñ ko def bu ñu sukkandikoo ci communiqué bu police bi lee ndaw dafa daal di faatu ci hôpital principal bu Ndakaaru ci guddig dimanche dem altine tax nag ñu indi ab médecin teg ngir ñu xool lan moo war a mën a faat Seydina Mohamed Diop moomee nag dafa daal di faatu ginnaaw ab xeex bu métti diggante police ak ab groupe bi nga xamante ni da doon tux ak it di jaay li nga xamante ni moom moo yamba ci ab kër bi nga xamante ni dafa nekk ci quartier bi ñuy woowee Daaru ca Pikine xeex bi nag gën a jolli diggante police ak ndaw yoo Pikine ca buntu Pikine li waral lu nu mel nag mooy seeni ay ñoom ndaw ñi ñoo jóg ne day dañuy rek faagaagal auto police bi yaboon seeni ay xarit ngir yóbbu leen waaye nag mujjul antu bi ñu sukkandikoo ba léegi ci communiqué bu police nationale. pour man RFM mooy rajo di gaaw ci xibaar yu wóor. RFM xibaar yu wóor te wóor. gouvernement Sénégal signé na ak benn société bu nekk Arabie Saoudite tudd Aqua Power
ngir mu mën a nag xent xorom si nekk ci ndox mi ca Grande Côte ba daal di koy nit ñi mën koo jëfandikoo ba di ko naan ñu ni 400 000 mètres cubes par jour lay doon waaye ñaari pàcc lay doon bu njëkk bi bu pare 2027 beneen bi ci noppi yeneen 200 000 yi ci des 2030 loolu nag 460 milliards lay jar waaye lépp société bi moo koy indi bu liggéeyee ba noppi nag Sénégal jënd ndox mi Serigne Saliou Seck. déggoo la boo xam ne si ci atum 2022 la ko ñaari réew yi daloon a waxtaanee muy réewum Sénégal ak bu Arabie Saoudite di projet boo xam ne si day samp fii nii ci réew mi di soppi ndoxu géej gi ba ñu mën koo jëfandikoo xayma koppar gi ñu ci dugal toll ci $400 milliards ci xaalisu CFA nekk financement boo xam ne si lépp Arabie Saoudite moo koy sàlloo su ko defee soog koo jaay réewum Sénégal usine la boo xam ne dina mën a tibbee ci géej gi bés bu yàlla sàkk $200,000 mètre bu ci wàllu ndox defaraat ko loolu ñu nar koo amal ci ñaari phase 2027 $200,000 mètre bu lay doon bis bu nekk bu ñu demee ba 2030 itam naka noonu li lépp nag bu yembee dina tax ba réewum Sénégal mën a nokkiwaat bu baax a baax ci wàllu ndox rawatina gox yu ci mel ni Dakar Thiès ba ci Petite Côte bi askan wi ak ni ñu yokkoo saa su nekk loolu tax ñu bàyyi ko xel bu baax a baax déggoo bi dox ci ñaari réew yi nag diggante Sénégal ak Arabie Saoudite jëm ci lëkkaloo gu am solo gi nga xam si amal nan ko ci wàllu jëflante xarito wala sax diine ba tax financement bi ak waa PAO mooy sàlloo lépp samp fii nii ci réewum Sénégal ba bu lépp yembee réew mi daal di koy jënd bu weesoo itam usine des Mamelles bi nga xam ne ñi ngi ci tabax gi usine bi ñuy def ci Grande Côte bi dina tax ba ñu wàññi bu baax a baax jafe-jafe ci wàllu ndox ndax ni ni jëlee ndoxu géej bi soppar ñi ko ba mën koo jëfandikoo. pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi. RFM rajo bi jaamu seen soxla. commission nationale de réforme des institutions di CNRI liggéey ba mu fi liggéeyoon nag nee na dina ci am loo xam ni dina ko présenter président Diomaye loolu nag bu fekkee toog na ba noppi nag la ñuy dem moom mi ne woon bëgg na kon ñu wàññi dooley président yokkal premier ministre am na luñ ci xalaatoon ba mu tegee ñu dem nag daal di ko koy yeggee tey jii lañ ci doon amal am ndaje ak taskatu xibaar yi professeur Abdoulaye Dieye mooy rapporteur général u CNRI ñu déglu ko ci micro Mamadou Sy. ni ñu gisee woon mbir yi en 2013 wane problème yi si amoon tey bi nga ko wanee tey ñëpp lu ñu yaakaar ne tey la ñuy wax tellement les choses ne peuvent pas changer tey moo wane yi nga xam ne président jël na ko li nga xam ne président dafa ne du ko jël te ay proposition la rek gouvernement mooy xool du ñu ni au lieu ñuy nekk di commencé waat di liggéey benn panel nañu xool li fi amoon teg stable bu fekkee arrangé na gouvernement fi nekk surtout que ñëpp dégg nañ ñoom ñëpp ñu wax naan dañuy def réforme institutionnelle te dañoo basé aussi conclusion des assises recommandation de la CNRI ñoom ñëpp li si gën a fës daal wàññi pouvoir président de la République fexe bu pouvoir yu bëree mu bokk ak assemblée nationale bokk ak premier ministre ba nga xam ni du nekk ko xam ni lu ko neex lay def yooyu yëpp c'est des propositions mais vraiment du jeex yoo xam ni moom lañu doon proposé fii pour suba bu fekkee bëgg nañu def leneen par rapport ak li fi nekk léegi. leneen loo xam ne ñu ngi ko ciy xaar ba xam dana ci sàkk pexem deet mooy saaga yi li ci mujj di ñaari jeeg yu doon saagante ci internet bi ba police woolu leen jox leen convocation ndax bu ñëwee saaga yi dana dakk ndax mën na cee sàkk pexe nu mu koy awale jomaroon ñi nekk ci internet bi di fa yëkkati ay kaddu yu ñaaw dem sax bay saaga ay kilifa jékki-jékki ñu gis leen ñu ànd ak président de la république nguuru Macky Sall dund na lu mel noonu nguuru Bassirou Diomaye Faye nag war na moytu lu mel nii mooy gis-gisu kuréel bi nga xamante ne dafa loru ci internet Amadou Gueye nekk njiitam. ñoo ñuy wax ne ay saagkat lañu wala ñi nga xam dañuy nekk ci réseaux sociaux yi di ci def yoo xam ne yëfu ñàkk fayda la war nañoo mën a xam ne que loolu ñuy def mën na retourner contre eux parce que saagakat yooyu ñuy wax ci camp yëpp la ñu nekk aussi bien ci camp wu état yi wala ci camp wu opposition yi te loolu nouvelle autorité yi nga xam ne ñoom tey ji ñoo nar a toog Sénégal buñ ko réglé wul ñoom ci seen bopp li xewoon ci Macky Sall mën na xew ci ñoom donc ñoom ils ont intérêt à ce que ñu réfléchir à trouver une solution à ça personne n'est épargné dans ce pays là personne. ndax lii dafa nekk yoon bu gàtt boo xam ne rek dafay tax nga am poste wala nga jege nguur ñu bari gis nañ lu mel noonu Achim Malick Ndiaye nekkoon fi directeur des TIC dafa gis ne nguuru Bassirou Diomaye Faye war na mën a def lépp ngir moytu erreur yi nga xamante moom la ñu gisoon mu jàpp ne kaddu yu Bassirou Diomaye Faye mën na dalal xel. ay nit dañuy làqatu ci gannaaw ay njiit pour quand même di saaga mbaa di wax loo xam ne naka sa dul noonu di ko wax ay nit mbaa ñu koy wax ay communauté loolu yaakaar naa ne nguur gi ni ma leen déggee ni ñu commencé teg seen programme daal yaakaar naa ne mënul en aucun cas ñuy dem di far loolu ou bien ñu di koy appuyer
loolu gëwuma ne mun na am gëwuma daal ne ñoom ak li ko ni ñuy waxee nii yëpp ak ni ñuy tëralee seen programme que ñu dugg ci détails yooyu nga xam ne vraiment kenn nawloowu ko ñëpp ko ñaawlu. muy nguuru Macky Sall wala sax kuje politique bi nga xamante ne Ousmane Sonko moo ko jiite ku nekk wane na boppam ku nekk am na ñoo xam ne dañu taxaw di la saagel. ci wàllu transport bi ñoom itam ñi ngi xaar bu baax a baax président de la république bu bees bi Bassirou Diomaye Faye rawatina nag ci waxtaan woo xamante ne nii dana rataxal diggante bi bu baax a baax ba tax ñu jàpp ni war naa am kuréel goo xamante ne nii kuréel gu sax la guy tege goo xam ne ci la waxtaan woowee di jaar ger gi nag mu daal di koy def farata ni mu ko waxee woon ci kàddoom yu njëkk ak tooge waxtaane kon lu jëm ci wàllu secteur transport ngir métier mi gën a mucc ayib Mamadou Omar Ba. Gora Khouma li mu bëgg moo ñu gën a réglementer secteur bi secrétaire général bu union des routiers du Sénégal dafa bëgg ministre boo xam ni xam na transport bu baax a baax. d'abord ñu am ministère boo xam ne bii ministre bi day amee conseil yoo xam ne dafay bokk ci secteur bi. travailleurs yi soxla nañu ay prise des cotisations sociales IPRES ak caisse de sécurité sociale transport bi aussi bëgg nañ ko ñu ko assaniral ñi nga xam ne am nañu droit def transport de marchandise ñu bàyyi li ñu koy def ñi am droit aussi def transport de passage ñu bàyyi leen ñu koy def mais ñi nga xam ne amuñu ci droit dañoo war a arrêter ñu bëgg na priorité bi ñu assainir le secteur. Pierre Baham Gomis yore communication bu cadre unitaire des transports routiers bëgg ñu amal lël waxtaane bu baax transport ngir defar ko. mooy agence nationale du secteur des transports routiers pour arriver à assainir le secteur. Secteur transport routier dafa demander un assainissement total global et entier. dogaale gi ñu leen di dogaale ci tali bi di leen laaj xaalis ak mbiru ger priorité la buñ sukkandikoo ci Gora Khouma. dégg nañ président bees bi mu ne moom dina xeex ger bu fekkee loolu mu wax da ko def kooku moom c'est le meilleur des présidents président bu ñëw fii Sénégal gi damay xeex ger kooku nañ jàpp ne bu ko appliqué nag laa wax mu ay wax mais bu ko appliqué c'est le meilleur des présidents ñun loolu lañu xaar ci moom. acteurs yi liñ bëgg mooy ñu appliqué ci Sénégal gi yépp système de paiement électronique boole ci tarif infraction bu nekk ak matériel bi bépp agent buy taxaw ci tali bi yor ko. fukki minute ak ñett gannaaw juróom-ñeenti waxtu ci rajo Futur Média. ak RFM kumpa jeex na. reportage bi ñu jagleel ko feetu Pâques gi quartier Ndiago ba nekk ca Malika ñu bëri nee nañ ren ji nag fasuñu yéene dugg ci ngalax ndax jamono neexut te yëf yi seer na bu baax a baax du lu neex a wax nag waaye metti na lool waaye moo fi sës ndax mënuñu ko. ñu bëgg nag municipalité yi leen daan jàppale di maire yi ñëw gaaw balaa muy trop tard reportage Aminata Ba. ci quartier Ndiago ay porcheries yi ñu daal di installé ci kër yi doon lu gën a fës ci bile zone enclavée bu Malika. Fata Bella di yëngatu nag ci wàllu jaay ay porc donte lu ni mel teewul nag mu am ay jafe-jafe koppar tax nag ba ren ji bile mère de famille fas yéenewul togg ngalaxa. ngalax moom ren du ma defar parce que fi ma toll ni situation bi daa xaw a doy waar weer bi sori na ma yoruma li may kiyee suñu mbaam dundal tambi mooy ñuy jàppale ci yeneen dundal yi da ngay bëgg a jëndal xale yére ak yeneen yi xam nga boo ci naree boole ngalax. ci beneen kër boo xamante ni am na itam ab porcherie bi nag doon bu Benjamin Gomis muy dund moom dong ak njabootam moom itam mu nekk ci même situation bi. pour wax dëgg rek dara teewul liggéey mais léegi liggéeyatuñu non ngalax moom bokkuñu ci mun naa ne c'est la première fois. tur bi cher na xaalis amul. ñu wute lool ak famille Diatta mi nga xamante ne nag pare nañ lépp ngir daal di togg ngalax. dugub bee nga gis ne moom dañ koy dem wali ñu arawaat ko tey. Emma di xamle ne nag génne na lu ëpp 200,000 ci suñuy koppar ngir mën a joxe ngalaxa. ah kay seer na parce que ñaari soo tegalee ñëwagul ñaari 40,000 saako suukar 45 ak yi ciy dem dañ koy séddale fa waa koñ bi ak suñu ñu xamante. yile famille nag di am yaakaar ba tey jii dinañ jot ci aide sociale yi nga xamante ni municipalité bu Malika da ko doon amal ci fête Pâques yi ñu weesu. Aminata Ba Kër Massar rajo Futurs Médias. tàggat yaram Pape Malick maa ngi lay nuyu. di la fay bu baax Macoumba Bey. ñu tàmbale ko ak championnat local bi nga xamee ni daal dinay am leader bu bees tàmbale ko ci ki doonoon leader bi laata bi lee bëccëg di woon Jaraaf moom mi nga xamee ni nag dafa daal di démboo ci digganteem ak Sonacos mi mu daaloon di fekki muy ndamloo wala bokk match nul boo xam ne daf leen di freiné ci wàllum classement bi waaye nag kii di Malick Daf di seen entraîneur moom li muy gën a ñaxtu moo di li nga xamee ni moom moo di doxalinu arbitrage bi ñu teewlu ko
ci micro yi Cheikh Anta Diop ak Idi Wane. ci match bi bëriwul occasion je pense que meilleure occasion yi Jaraaf moo ko am waaw je pense que tey Sonacos am na benn occasion je pense ci coup franc boobu bal bi dal ci baar bi mais boo xoolee ci ensemble 90 minutes amul tir cadré donc je pense que la défense a bien veillé la défense a bien géré son match mais li ma si métti rek li may regretter rek mooy arbitrage yi erreur yi muy def erreur sax parfois day mel ni ñoo ko tey arbitre bi c'est lui qui avait arbitré le match qu'on avait joué à Dakar contre Sonacos moom moo ñëwaat fi arbitré match bi et j'ai remarqué aussi c'est les mêmes erreurs qu'il commet parce que boo xoolee première minute il a donné beaucoup de cartons 2 cartons ou 3 cartons à l'équipe adverse mais après gisuñu mu joxoon carton bëri na agression bëri na ay faute pour ralentir le jeu actuellement à un moment donné rouge sax laa bëggoon parce que mënatu woon muñ léegi arbitre yoo xam dañuy am favoritisme fort fenn balaa ñuy ñëw loolu c'est pas bien damay wax dëgg li am fii la ñuy wax carrément man ko joué 17 match 18 match perto war nga mer ma war a sant yàlla mais ni ñu koy doxalee moo ma neexul et c'est le même arbitre moo ñëw arbitre match bi mais vraiment tey moom l'arbitre a tout gâché mu doonoon Malick Daaf kon ci li nga xamee ni moom moo di match nul googee ñu am seen diggante ak Sonacos maa ngi koy wax ci ndorteel bi gannaaw match nul googu kii di Tëngéej FC moom mooy daal di foqati kon place su leader bi gannaaw ba nga xamee ni moom ci booram mi ngi fekki woon ki nga xamee ni moom moo di Dakar Sacré-Cœur ca stade Alassane Djigo ñaari bal ci dara la koy daal di daan ak yile buteur di international U20 bile di Youssouf Sagna ak Sidi Sow ñaari bu yooyu kon doy képp ci Tëngéej FC mu foqatiwaat li nga xamee ni moom moo di place su leader bi ci kaw Jaraaf mi nga xamee ni moom comme niñ ci ñaareelu place ci classement bi daan ci ñëwandi jubali fi nga xamee ni moom moo di foofee ca stade Djigali Bakayoko bu Patte d'Oie foofee nga xamee ni US Gorée kon dafa daal di dalal Casa Sport daan ko ñaari bal ci dara moom Youssouf Bodian te woon na bi la jogante. Cissé moo njëkk a dugal 17e minute de jeu ci ginnaaw sa Issa Ibrahima Diouf daal di dugal ñaareelu but bi ci 89e minute di ndam bu am solo ci Gorée su sukkandikoo ci entraîneur bii di Moussa Diatta. bi ñu jógee suñu match contre Jaraaf dañu mettroon accent bi ci liggéey bi parce que dañu perte ay joueurs soo seetloo depuis suñu 3 dernières journées yëpp yi joué yëpp pratiquement c'est des juniors des joueurs ñi nga xamante ne ñu ngi soog a découvrir ce qu'on appelle la Ligue 1 la compétition mais li may wax rek mooy on a un groupe il faut croire à tout le monde et se mettre au travail. Casa Sport daal di faxastalu ginnaaw bu mu teglee ñaari ndam di saison bu jafe ci Ziguinchor yi nga xamante ni kon kii di Cheikh Tidiane Cissé mooy seen entraîneur. si ma ñàkk yëpp kenn du wax ne du ma football parce que moi je dis aux garçons venez ngeen football parce que football moo la fi ànd xale yi nañu wane seen bopp donc pour man li ñu mën a xalaat mooy que bu yàlla defee ba ñu taxawaat équipe ba bu mu wàcc parce que loolu mooy njëkkee problème bi bu mu wàcc d'abord année prochaine di ngeen gis équipe Casa Sport boo xam ne dina métamorphosé bu baax a baax. Balla Djiba mi nekkoon entraîneur bu Génération Foot nekkoon sax champion du Sénégal daaw daal di rejoindre staff bu Casa Sport ci match bi kon toog na guléet ci banc Ziguinchor waay. mu nekkoon Youssouf Bodian bu ñu gënee wàcc ci classement bi ki nga xam ni moom moo di US Ouakam moom ma nga doon dalal kii di Génération Foot ci fukk ak juróom-ñetteelu bëccëg bi nga xam ni ñoom ñaar kon dañu daal di témboo ku ci nekk dugal benn but muy match boo xam ne kon arrangé wul ñii di waa US Ouakam arrangé wul itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Génération Foot ndax ñoom ñaar ñi la yëpp ku ci nekk soxla woon na ak poñ ci loolu mun nañ ci teewlu Djibi Fall moom mi entraîneur Génération Foot mi ngi woon ci micro Mansour Ba. waaw match la boo xam ni niñ ko commencé woon baax na ba bi ñuy jël but bi nekkoon nañ ci match bi mais ñi jël but boo xam ni dafa am erreur foofu noonu boo xam ni mënoon na ñàkk waaye jéem na ñu après daw ci biir yi ci mi-temps bu njëkk bi waaye bi ñëwee waxtaan nañu di paas ñu mën a yóbbu ballon ci kanam et loolu réussir nañ ko parce que après équipe bi changé na ñu dominer adversaire bi ba am ay occasion ba dugal deuxième but boo xam ne indi na coow mais arbitre bi nit la jàpp na ni hors-jeu la ñu bari nee na ñu amul hors-jeu donc nit ku dul jum amul donc dañ ko koy constater maintenant li ci des nag mooy dem liggéey war rek préparer yeneen match. wax itam ci bile ndam nga xam ne Guédiawaye moom daal dina koy am ci kaw Stade de Mbour ñetti bal ci benn témboo ci diggante Linguère ak Jamono Fatick ku ci nekk dugal benn bi moo waral ci classement bi kon Tëngéej léegi mooy nekk leader am fanweeri poñ ak ñeent Jaraaf topp ci am fanweer ak ñaar kii di Guédiawaye mi daan Stade de Mbour moom ci ñetteelu place googee lay daal di des gannaaw fanweeri poñ ak benn yu muy daal di am ñii ñoo nekk ci zone rouge bi di Jamono Fatick ak Jàmbaar kii am 15 kii am 14 points ci Ligue 2 itam ñu ngi doon doxal te tëjandi li nga xam ne moo di fukk ak juróom ñetteelu bëccëg bi ñu jàpp ci témboo li dox ci diggante Ñambour ak AS Douane 0-0 kii di NGB daan Demba Diop FC ñaari bal ci dara naka noonu Thiès FC daan Agel ñaari bal ci dara témboo itam dox ci diggante Duc